woy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees yi. rahim iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqal insana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam sadaqa allahu al-aliyyul azim. kon waa daara ji ñi ci ëpp di ndaw ñi ñu ngi leen di ziyaara ci weeru koor wi di leen baal ak donte yoreelu leen ñu ko di leen baalu ak donte xam nañ ni dañ leen koo yoreel ndax li nga xamee ni moo leen njaboote te muy lislaam di suñu wàll ñun ñëpp tool bi nga xamee ni yéen ñëpp ci ngeen di bay tax na kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ameel na leen ak te mooy di leen bàyyi xel te mooy di leen taxaw ndax kat ku tedd ki sallallahu alayhi wa alihi wa sallama daa wax ni ballighu anni walaw aaya na ngeen ma dimbali ci mission bi na ngeen ma dimbali ci liggéey bi ndax duma fi nekk saa su ne damay jekki ba càgg ma dem du yéen ngi koy jàng ci alquran du noonu wa ma muhammadun qad xalat afa im aw inqalabtum wa man yanqalib falan yadurra allaha wa sayajzi yàlla nañ ci bokk yàlla nañ ci bokk kon ndegem du fi sax day dem yéen ñii la fi wuutal yéen ñii la jël lenge yi du xam ngeen lenge maanaam ay bagaasam yi mu doon wootee ci lislaam ci seen loxo yéen ñii la ko teg ni dimbali leen ma ci ballighu anni walaw aaya bu doon aaya bu ngeen di jàngal ku ko xamul te insha allah ëllëg yéen a ngi koy jàngal ñépp képp ku ko xamul yéen a koy jàngal ñu leen di ndokkeel di leen jaajëfal di leen ñaax ndax yoon wi neex na wala neexul metti na wala mettiwul metti na wala mettiwul metti na de looloo tax mu baax wolof nee na lu yomb baaxul lu yomb baaxul ku tedd ki yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama lan la ko yàlla wax sa nulqi alayka qawlan saqila dinaa la yan dinaa teg ci sa ndodd li ci sa digg gannaaw bi dinaa ci teg kàddu yu diis xam ngeen alwaxyu muy alquran bii ngeen di jàng naka la daan wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama saxaaba yi tedd yi dañ koo laaj ñu waxtaan rek waxtaanu taalibe ak moroom taalibeem du noonu xale yi aywa donc saxaaba yi dañ koo laaj daan ñu ko waa yow ku tedd ki jibril wala alquran bu dee wàcc ci yow nu muy mel mu ni yenn saa yi mu xaw a woyof waaye yenn saa yi nag mu diis gann ba buy wàcc damay xëm xam nga loolu metti na ay kàddu yu ñuy wàcce sa kaw ngay xëm ñu ni ko lu waral loolu mu ni yenn saa yi jibril aminullahi jibril mooy andi alquran bu ko defee jibril yenn saa yi mu soppeeku suuratu maanaam jëmmi
xale lu góor lu jekk loo xamee ni mën naa wéttali nit daa di ferankulaayu nii ma ferankulaayoo ci kanamu ustaas dégg nga de déedéet wala ustaas dégg nga de ferankulaayu di ko jàngal di jàng ba ni sadaqallahu al-aliyyul azim mu mel ni lu ñu tamponné ci xolob yonent bi ndax yàlla moo ko wax sa nuqri'uka fala kon dootul fàtte nee na boobu yomb na lool waaye nee na bi ci des bi nga xamee ni moo gën a metti nee na bi nga xamee ni yàlla subhanahu wa taala day préféré wax ak man direct kenn du fa jaar nee na boobu buy ñëw saa borom ay waxam moom la yàlla xam doy na daa dis ganna moo tax nee na buy ñëw ci nga koy gis ci sedd boo xamee ni day sedd guyu waaye nga gis ko muy ñàkk bay rogalaat ndax di saayu alquran saxaaba yi dañ wax ni ñu daan jëlee ma wax ak yéen ci langue jamono ni ñu daan comprendre di jëli di yonent bi wax yu mi ngi wàcc ci moom nee na bu waree gëléem lu gëléem gi am doole buy wàcc da ngay gis gëléem gi dootul mën a bouger nee na bu dew fas wala mbaam wala berkelle nee na day doox bay bëgg a teg biir bi ci suuf saxaaba yi daan wax ni ku ci juumoon bay lëngoo ak moom usaas alquran di wàcc ci moom da ngay jekk ba càgg loxoom bi dootoo ko àttan mu diis gann nee na boobu da ngay gis yonent bi day mel ni ku teqalikoo ak sagoom ni ma leen ko waxee mel ni ku xam waaye nag bu ne xifeet rek daal di commencé tari kon xam ngeen ni loolu lu rëy la kon lu metti la kon ni ngeen ko waxee léegi jàng alquran ak nekk ci daara lu metti la waaye lu neex la ak a neex ak a neex xam ngeen kañ ngeen koy xam laaj leen ustaas bu ngeen demee insha allah ba li ngeen bëgg lépp ci xam-xam insha allah yàlla may leen ko ngeen fas yéene yiwi ko dem nag jël seen ëllëer roof ko ci toolu lislaam di bay keroo ngeen di xam ni képp ku jàng ku dul alquran perte nga képp ku xamee ni daloon nga waneen waar wudul waaru yonent bi perte nga moo tax gaa yi lan la ñuy wax ëllëg yaa laytani ittaxadtu maa rasuli sabila yéen nag yéen a ngi ci sabil bi yéen a ngi ci yoon wi kon nag dañ leen di ñaax di leen wax jaageen jëf góorgóorlu leen tey ndaw bu ca tolloo day jàng ta da ngeen a bëgg seen xam-xam barkeel lu ngeen jàng mu sax fii dootul génnati bu ko defee ngeen mën koo jëfe yàlla tawfiqal leen ngeen xam ni laa samaha allahu yàlla bu ko yàlla dogal duñu mel ni iblis du xam ngeen loolu xam ngeen ni nit dina jàng alquran ba naan ko jàng sunna ba naan ko di iblis mu sotti yàlla nañ ci yàlla musa dégg nga de xam nga lan moo koy waral yenn saa yi dañuy juum ñun ndonga daara yi ak suñuy sëriñ ndax am na lu ñu war a jikkowoo ak suñu sëriñ adab boobu yar boobu bu manqué day bàyyi jeexintal ci li ñuy jàng sëriñ daara bi lay jàngal bu bëggee ci yow bu kontaanee ci yow ndax nangu goo nangu ndax xam na ni yéen xale yi macha allah da ngeen a fees ak énergie da ngeen di bëgg di yëngatu waaye yenn saa yi nag da ngeen di yërëm suñu sëriñ daara yi ndax dañuy sonn seen rythme mënuñu koo attan bu ko defee bu na lee dalal nga dal dégg nga day loolu boo ko defee ba sa xolu ustaas sa xolu sëriñ daara sedd ci yow yàlla subhanahu wa taala da lay xoole batub yërmande ak ngërëm loo jàngati loo yërati lu sa bët bi tege nga xam ko te nag
ngeen di saxoo jàng di yër téere bi ndax kat yàlla defalu fi kenn miracle maanaam alquran ji bu ngeen di dégg ñu naan la alquran dañ koy sol nit bu leen ko gëm de oustaz mos ngaa gis ku ñu sol alquran wala fu ñu koy sole oustaz boo gisee nga wax ma xam nga alquran lu koy maye lii oustaz def ba andi leen fii tey bëgg koo def ci yéen mooy bàyyi ndey xam nga lu tax ñu leen di andi fii xam nga seen way jur yi man nañ leen a teg seen wet daal di wuti benn oustaz ca koñ ba mu ñëw di leen jàngal waaye bu boobaa di ngeen xam li ngeen xam déedéet faw ñu andi leen fu mel nii oustaz jaar na ci oustaz jaar na ci oustaz jaar na ci yenn saa yi nga namm yaay booy doo ko gis boo ko namul rek rasulullahi du bëgg ngeen ko mooy seen soppe du rasulullahi du mooy seen soppe ndax gis na baayam gis na abdullahi ndeysaan mosu koo gis abadan yaayam de ñaata at la dund ak moom daal di koy tàggu juróom benni at yéen a ko magoon fopp yaay dem baay dem waaye gis nga loolu dafa def bu dëgër xol bi dara du ko yëggal ba moo lépp moo tax ñu andi leen fii kon faw ngeen góorgóorlu dégg nga day bu ngeen ko defee seenu góorgóorlu ak njàng mu bari ak jox yitte téere bi ak li ngeen di jàng wormal ustaas bi lépp loo xamee ni teg nañ ko muy ay charte ci seen ci daara ji ngeen respecté ko loolu moo leen di may barke ba ku nekk ëllëg ci yéen insha allah mu sut ustaas ñun loolu lañ leen di ñaanal ustaas kaar li xam-xam bi bari li fasaaxa bi macha allah bayaan bi lépp ñëpp di ko seedeel xam-xam man de xam nga li ma bëgg ci yéen ngeen raw ustaas yàlla na leen ko yàlla defal yàlla na leen ko yàlla defal yàlla na leen yàlla tawfiqal yàlla na leen yàlla taxawu macha allah li ngeen fi jàng ci alquran ak ci du'a jawshan yàlla subhanahu wa taala yàlla na ko dotti ci bërëb bii laataa mu koy def faneen dégg nga de dañuy nekk anaani yu na tuuti yàlla li ñu fi ñaan léegi yàlla na ko yàlla sotti fii njëkke bala mu koy sotti faneen bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama di leen baaluwaat ak yàlla nañ yàlla baal bi jaahi rasulillahi wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.